أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد من لم يلد ولا يولد من لم يكن له كفوا سيدنا ومولانا محمد خير الوجود وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والجود ورضي الله عن أم المقتوم الغوث المختوم ممد الأقطاب بحر المدندم شيخنا ومربينا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد الشريف الحسن الخاتم التجاني سقانا الله من بحره بأعظم العوام ورضي الله عن خليفته ووارث سره عبر شيخنا ووالدنا وجدنا مام شرم إبراهيم شرم مرفاس شرم مدينة شرم سنغال موكي جاروني أرابا القدنة بنوبي نيوغي لين دينيو دينيو مرفاس سنو تسع marsa su sunu deuk marsa su mi nga xamne mom lañu neggon rashana tayyiban yafu husanan ya ruha man sama lu ci deuk moy marsa su kon moy suñu deuk ñu ñëwé dañu ñëw suñu deuk kon ñu ngi nuyu wa marsasu lepp di nuyu wa torankakunda di len jotali nuyu sëriñ bi seen soppe soppe ñepp xarit ñepp way juru ñepp di mawlaya khalifa شرم محمد مجد شرم إبراهيم تقول شرم مرس عصر لما يفرر دي وحنا شرم محمد كميس سخاليفة دي سسرين سانتا لي الله فنقلو دا يانا داكو ما يلوم كو ما يبين وقب مواتشي بقب نبو يانا نبو كو يني موتا ما يبين موتا شرم محمد كوكو دي بخامو كوكو سوري قوام ñu ngi leen di jox te di nuyu ni yeneem yeb moy teewu besu tay fi mu ñow ngeen xol ko mu xol leen ngeen gis ko xofel bi gëna yok ko way turidu rabbana muridu wa uridu wa la yakunu rabbi ghayra ma turid jam day jam bëgg bëgg la am yalla moy soppal barki dembu la ma wo mu ne ma sa auto dax baax na ma ne ko waaw mu ne ma amul problème mu ne benn problème la am gasoil mu ne ma yow do am gasoil mu mu ne ma kon yaa ma yóbbu marsaasu ma ne ko waaw baax ndeysaan bër set rek ñu kat gee ko jar baatam di xale bu baax jigéenam jur ko ci walu yaayam
tabarakallah dembi nak lal ko lol mu wara taxaw mu woma munema kon de yoon bi xommu demal motam mu yëkëti ma délégation bu reuy ne nañ ko ñew téewal ci gambo bi tabarakallah mu bay ñok suñuy mag ñu ñew suñu mag Muhammad ay tok mu jité délégation bi mu ne nañu jité ñu ñew suma ñu papa ci mo suma ñu papa ci ap diallo ñom Mohamed Sanya ñepp ñew tabarakallah di wax gambo gi ñepp ko gi fi keu ci mo yepp dañ na fi jankey bi sama papa mo Saliou Baye Murtala ak goor bu baax bi Ahmadou ak gayra bi ñu andal ñu ñew ñaamono gi ku wax ñaamono wa suñu papa Muxtar Khalifa mo ngi fi di suñu mak Saliou andak wa ñaamo bi ñew man di na ngi fi jatto ka gi kon jabo ci ñu yeb ñew tabarakallah wessu ni mako waxe ci ziar mané kepp fu ñuy takkal ci am bu soobe yalla dinañ ko deggu ñepp jogal do ñew ndax mbolo moy doole motax man ak ñom man ak Saliou ak Murtada ñoo waroon def benn combat du pousse waaye comme tay ak juma la dañoo julli juma ba noppi départ di hadratul juma bi doon xaar looloo tax man nga jiitu leen moo te dama ñëw simmee ko rek dem ci hadrat bi kon tabarakallah cama Murtada cama Saliou ñu ngi leen di nuyu di dem ziara bu baax a baax bu ngeen demee ngeen nuyul ñu góor gi bu baax a baax a baax tabarakallah ak di am mbégte lool di am kontante fii dem nañ fi taxaw lool sidi dafi jaamu yàlla bu ñuy naan corona bu mu ñëwee ba léegi daal ci lañu gën a taxaw bii kon jaamu yàlla corona na dem bu mu ñëwati ndax li mu yàq bëri na lool ñu ngi nuyu waa tànt bi Ousmane sëriñ bi mu ngi lay nuyu moo roobee kontrana moo roobee juurala tabarakallahu sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal bu baax a baax taxaw bi fii taxawu diine ñi dëgg na ko yal na la yàlla yokk jàkk ji ni nga ko taxawoo jumaa ji ak mbooloo mi dëgg na yépp sëriñ bi nee na yal na la yàlla taxawul waka zalika taxaw daayra marsas bi ak mboolem koo xamante ne jàpp nga ci gambo bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ya ayuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin Oustaz Diouf fa lañuy départé suñu waxtaan ñun duñu guddal suñu sëriñ mu ngi fi suñu oustaz mu ngi fi oustaz Mohamed Youssouf Diouf tabarakallahu moom mooy dég dama bëggoon mu ubbi sax waaye takka mu nekkoon ci course bi mu jox ma ndigal ne naa tàmbale moom dina dég kon Oustaz Youssouf yow tam ñu ngi lay ziar ndax moomit marsaasu marsaasuom la bu ñëwee marsaasu ñëw na këram ndax suñu soxna fii la jógee koo mu dem ci daan yi tabarakallahu kon ñu ngi lay nuyu bu baax dina ziar yàlla nee na yéen ñu ragal yàlla bokku ci dairatul iman gëm yëpp ci yàlla Muhammad ragal leen yàlla ragal leen yàlla ba noppi ngeen ànd ak ñu déggu tooñaa anin tooñaa yaa aman ekilimti moo ko tooñaa fole bare aman tooñaa yaa xaaxe boo ko sotole de nko tooñaa anin tooñaa yaa am clinti bii ni yaa di société ye problème oo soto tooñaa yaa le ci ñii tooñaa yaa wale man ci ñii walaanti na problème oo bii société le problème oo soto naatara tooñaa yaa bi jéeleto ñin daa ñi ko kurumoo andekela moom alfa alfa maay sa dëkk suma jiwee rek nga gan gan ti ma
dama wax ne dekk ak dekk bu bokkul. Nit dina wax dekk lool waaye du dekk. Tey bokk na ci lu tardeel suñu société ci ko yu bon yi yëpp ñàkk dekk boo ko fi indi ñàkk dekk. Xam nga ñàkk dekk dafa bon. Xam nga moo tax Moustapha nee na ki la gën ci catto moo la gën ci l'islam. Yeboo yéeféer bu dékku ci lu mu nekk dékku ba l'islam fekk ko mu ànd ak dékkoo boobu ci l'islam moo la gën yow mi nga xam ne da ngaa jublu ci l'islam ni nappa la ci l'islam te dékku nekkul ci yow. Moo tax yàlla ni yàlla may dékku. Moo tax yàlla ne yaa ayuha alladhina aamanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Dékku moo jafe asibaku fa huwa zinatul muridi ahsana allahu min almaridi. La Maodo waxoon. Maodo nee na dékku mooy taaru taalibe luy taaram Maodo nee na mooy dékku. Waaye nee na yàlla ñu yàlla musal ci fitteeru. Nit ku dékku li nga nekk njëriñ bi balaa nga koy xam nan ci boole dëkk. Boo ci boolewul dékku doo gis njëriñ doo tiitaan nga 100% jullit nga 100% waaye man di ko la di man duma man di ko de man wolof laa dékkuma loolu ñàkk dékku. Sëriñ bi ñàkk dékku yàq na ci doomi aadama loo xamante ne du ko dabaat diiru dund. Parce que ñàkk dékku dem na ba nit li nga doon ci boppam doo ko wane. Yow yaakaar nga Tidiane bu nekk ci biir Tidiane yi ñemewoo manifesté wu ni Tidiane nga dog nga ci tarifa yi. Tidiane nga nekk ci ay biir ñu dul Tidiane wane la ni yow Tidiane nga. Waaye Tidiane bu dul Hadratul Juma Tidiane boo xam ne doo ko gis ci Diow wasi ba ba noppi boo ko gisee mu ne ko mu ngi yor kuru soon. Tidiane bu yem ci laasi yoonam ci tarifa yoonam ci Hadratul Juma dog na ci tarifa Tidiane. Xaw ma ban tarixa nga dee waaye du tarixa Cheikh feebar boobu nag dugg na ci lu bëre ci kër xalifa Cheikh yi. Moo tax boo xoolee ndeysaan boo duggee kër xalifa yi démb yi lépp fay fay nañu leeru mag ñi yàq nañu yëpp. Lu tax ñu yàq ko mooy ñàkk dëkk. Ñii ñu ngi demul ci xaalis ñii jaxasoo nag ñoo xamante ne ñeloo ñu wone ne seen baay yi lu ñu doonoon démb. Tooñaaya yal nañu yàlla may dëkku. Moo tax doomi aadama na nga dëkku. Ñu bàyyi xel lépp loo xamante ne yow mooy sa taar dëmb nga di ko sàggane. Personnalité bi dara gënu koo am doole. Personnalité nga am personnalité xam li nga doon xam koo doon dara gënu ko. Kee fan loog yaa rog ni yaa koyee ko imee fan loog yaa mel a yeneen ne bare fan loo mu ala batoo li ci parce que ala la yaa ko man ala fa nafsahu ala fa rabba moomoo la yaa fan loog asaamaali yoo loog bare moo ni mee fan loog ite ala loog ma jamais. Fan loo moom mu ala batoo li ci moo tax añantalee moo yee fan loog moo ñi mee fan loog ite ala loog ma nii ma ala loog te ala batoo de sa xayaa la moo ñanta kee baab sa romal saa si moom a balance bi moo ñanta kee fan loon ne bii ñi société la daaji ko kiñaa bee mu yaa saabu waroon kee fan loon ko la yaa saabu yàqu tey bu société bi yàqu ñàkk a xam sa bopp. Waaw Sidi ñàkk a xam sa bopp
mungkin apun cakina. Tapi kalau tu ni jingin, jingin bungkit gis, semua bungkit sedih logo hamne. Kawan bidai sopir, guna dalam kawan tua. Tiang bidai sopir, gugunya ulang dari weh. Tujuh bucu tu ulang dari gontule. Bidai wala. Hong kucu, benda